aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu kàddu ñi ngi njëkkee rek ginnaaw ba ñu musoo ci seytaane di wax kàddu suñu borom googu muy wax ne yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum loolu moo tax ñu am ndigal ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides waaye itam ci kilifteef ak ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal waaye naka noonu itam ci ndigal ak kilifteefu Serigne Sayar Mbay xalifa maam Cheikh Mbay naka noonu ci kilifteefu Serigne Bachiru Mbay xalifa Keere Mbay ci kilifteefu Serigne Ibrahima Mbay xalifa Serigne Sam Mbay daayira bii nga xamante ni mooy Minhajul Abidin di daayira boo xam ne ay ndaw la boole yooyu bàyyikoo nañ ci daara jii di Minhajul Abidina daaray Serigne Mor Mbay mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam daayira boobu mooy woote tegu xeeru lan daaray alquran daara joo xam ne dafay rek taxaw ngir yeesalaat yoon wi nga xamante ni moom la sëñ Mor Mbay xàll ngir liggéeyale ko Serigne Touba ci toolub lislaam ci loolu ci la ñuy jox kàddu Serigne Abdul Xaadir Mbay mi nga xam ne mooy jiite daayira boobu ginnaaw ba itam mu wax ak bokk yi woote itam soññee ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu dëgmal kon sëñ Abdul Xaadir bismillah aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell ku gis jotaay bi nag xam ne jotaay donga daara la jotaay la boo xam ne yitte ak passif ju kawe moo tax ñu dajee fi ngir amal projet boo xamante si nii mooy taxawalaat daara ji moderniser waat ko ci fële ca Kayre Mbay projet boobu nag ñun donga daara yi nga xamante si nii ñoo jaaroon ci daara jii di Minhajul Abidin ñoo koy woote waaye nag di ci woo bépp donga daara boo xamante si nii depuis daara ji taxaw ba léegi jaar na fi xamee fi lu mu gàtt-gàtt benn aaya alquranul karim ñu ngi la ciy woo di mag di ndaw di góor di jigéen ñi fi seen aliwo yeggee ak ñi nga xamante si ni seen aliwo yeggeewu fiit ñëpp ñu ngi leen ci woo di ci woowaale mboolem soppeb alquranul karim ak fu mu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew te ànd koog mbokki taalibe yëpp ànd koog bépp soppeb alquranul karim incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ba ñu àggale ko ci jàmm. jërëjëf Serigne Abdul Xaadir Mbay ci woote bu am solo boobu nga xamante ni woote nga ko di woo donga yi ak képp koo xam ne jaar na ci daara ji waaye itam di sof ci sa woote boobu nga xam ne woote nga ko ci turu al imam Serigne Mor Mbay di woo sëñ daara yi képp kuy sëñ daara ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew imam sëñ Mor Mbay mi ngi ànd ak donga yi di la woo ci tegu xeer yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal incha allahu taala di ci woo soppee alquran yi di ci woo murid yëpp di ci woo julit yëpp képp kuy wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi di soppeeb alquran wala ngay soppeeb imam sëñ Mor Mbay te yaakaar naa soppey alquran yëpp soppey imam sëñ Mor Mbay lañu ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xamante ni moom la ñu fas yéene jëmmalewaatee kàddu googu sëñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk bi di wax ne wajaalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi kàddu yooyee nga xamante ni sëriñ bi doon na ko ñaan ca Matlabul Fawzayni loolu itam la imam di nekk fas yéene ci ànd ak yéen di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu itam ñenn kon bu ñu tabaskee ba moom ñeenti fan ca lay doon tolloog fukki fan ak benn ci weeru juin di àllarba incha allahu foofee ca Kayre Mbay ñeenti waxtu nag ci la ñuy tàmbali nag waxtaan kilifa yi teew ñu waxtaane waat alquran soññante waat bu baax a baax bu ñu demee ba julli tàkkusaan 18h nag sëriñ bi ànd ak mboolem soppee alquran yi ñu dem nag def tegu xeer wi ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu itam ñenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sant yàlla mooy sant yàlla mi aji kawe cantuk làmmiñ te di ko sant cantuk xol di ko tuubal suñu ñaawi bàkkaar noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne moom rekk mooy buur mooy kenn ci jëmm di aji set ji ci ay tur di aji set ji ci ay melo noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom mooy ndawam mooy jaam bi nga xam ne moom la gën a wóolu ci ay jaamam
mooy jaam bi nga xam ne moom lañ yebal ci jaam ñi ngir yërmande. yàlla julli ak salma nekk ci moom moo ko ñooñam ak saxaabam. mbokk yi, sunu xutba tey dañu koy tënk ci waxi Sayyidina Abu Bakr Siddiq muy wax ju siiw yoo xam ne jamono daf ko mas di soxla, waaye tey jii la ko jamono gën a soxla. inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasabati al-aqd. nee na suñ diine ji diine toxal la. jële naa ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw ba mu yegg ci yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. waaye loolu diine xel nga xam ne kenn ku ci nekk li rafet ci sa xel rek loolu ngay topp. loola bu ñu ko doon def adduna du jàkk. nit ñi il faut ñu canaliser leen ñoom ñëpp teg leen ci yoon ñu àndandoo, waaye bu kenn ku nekk wee xelam dara du sotti. dañoo nekk nag ci jamono joo xam ne am na kàddu koo xam ne yàgg nañ ko fee wax. la waykat ba ne woon woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. dañoo ne ci jamono joo xam ne ñu bari dañoo fedd ay géew, kenn ku ci nekk di woote. kiy woote sax la muy woote mu teg ko ci turu lislaam ba noppi nëbb ay nax ci biir, donte ne baaxul, waaye moo xaw a tane ki nga xam ne day woote ba noppi diine jii di lislaam mu bëgg a ñëw seppi ci loxo yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, yëlëb ko ci ba mu set wecc mu génn ko ci ne. am na jëmm ju sant Sakho mu ngi ci réseaux sociaux yi ku ci fréquent la. ba ñu yónnee yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi ba keroog ni mu tëddee ci raw du tombee, nee na mboolem luñ fi wax ne yonent bee ko wax rek du dëgg, dara wéru ci. amul benn xadis yonent yàlla Muhammad boo xam ne moom gëm na ko. yemul sax ci ñàkk a gëm xadisu yonent yàlla Muhammad, waaye waxtu wu nekk ñun ñi nga xam ne dañoo gëm alquran ak sunna daf ñuy faral di wax ne képp koo xam ne gëm nga ne sunna lu am la, maanaam xadis lu am la, yow weddi nga yàlla. loolu bis bu set daf ñu koy wax moom ci boppam. mu ngi tudd sax Mbàkke Sakho. dafa am nag benn taalibeem boo xam ne jàngul, parce que danaa di faral di déglu ci ay waxam bis bu set muy wax ne man musuma dal jàng, musuma dal baax, xaw ma jànguma alxuraan, jànguma tubaab, jànguma li jànguma laa. ba noppi waxtu bu nekk nag da ngay gis muy wax ci diine. buy wax ci diine ba noppi it naan dévier naa ustaas yi ak imaam yi ak borom xam-xam yi nañ ñëw tontu ma ci lii. mais diine yow nga référé ci ji jàngoo alxuraan, jàngoo sunna, amul benn téere buy jàngale diine boo xam ne jàng ko ba noppi nga taxaw di wax ci diine ba noppi di wax ne question bii ma posé na ustaas yi ñëw tontu ma ci, buñ ma ci tontu ma bàyyi li ma jàppoon, xam ne ñoo wax dëgg. tey nag jàngoo diine parce que dafa jàpp ne diine ci xel lañ ko war a lijjantee, te fekk diine xel du ko lijjanti. inna diinanaa mabniyun ala naql. diine ji Sayyidina Abu Bakr Siddiq nee na dañ koo tabax ci toxal. da ngay jële ci nit mu jële ci nit, waaye diine du diine ji di lislaam du wut diine topp xel. dama koy liir barki démb muy wax ci mbiru asaka. sëñ bi ku jàngu diine nooy waxe ci asaka. asaka nga xam ne ni technique ñi jàngi woon diine sax léeg-léeg boo buñ la ci laajee ay laaj boo tiimu téere ba mën nga koo bañ a tontu automatiquement yow nga toog di ci wax. journaliste bi koy laaj tanewu ko moom it, ñoo bokk yem. mu ne ko waaw asaka ku koy génne amul benn aayab alxuraan buy ñëw naan la asakay mbay nii nga koy génne, wala asakay jaay ak jënd nii nga koy génne, wala asakay juri kër nii lañ koy génne. mu ne ko waaw léegi nuñ ko war a def. mu ne ko da ngay jaay sa marchandise, boo jaayee ba noppi nga xam li nga jënde woon, xam li nga dépensé, xam li nga am ci bénéfice.
su ko defee yow alal gi yaay seet li dal sa xel sedd sa xol nga génne loola joxe waaye amul benn aaya buy ñëw ne la asakay commerce nii lañ koy génnee wala asakay juri kër nii lañ koy génne. léegi yow fan nga teg loolu. kan moom diine ji. diine ji. ah yàlla moo ko moom no fu yàlla di waxe ci alxuraan wala ci beneen livre. ah ci alxuraan. léegi yàlla la muy wax ci alxuraan la ñu war a jëfe waaw wala déet. lii muy wax ci alxuraan. léegi wan leen ma ci alxuraan 2,5 fu mu nekk ci alxuraan. vraiment génneel ma ñoom ustaas nañ ma génneel fu yàlla wax 2,5 ci biir kaamil bi suñ ko génnee rek ma nangu suñ ko génnee ma ni man Modou Gueye maa juum retiré naa li ma waxoon. léegi kon asaka gi nan la war a demee amul maanaam dayo bu mu war a toll. am na soo jaayee sa marchandise. am bénéfice. calculer say frais prix d'achat bi bénéfice bi. nga jël ci li sa xol attan boo ko calculer mu nekk 1000 francs sa xol attan 5000. attan 10 000 mais joxe ko loolu mooy asaka te doo xaar at ba at. à chaque fois que tu as un bénéfice ci boo jëndee sa gerte bay jaay nga bénéfice baa ngi nii seetal li sa xol attan loo xam ne boo ko génnewul du la lor boo ko génnee mu lor la bàyyi ko yàlla tegul kenn lu koy lor. amul aaya bu ko wax waaye yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi moo ñu ko faram-fàcceel moo ñu faram-fàcceel asakay mbay naka lañ koy génne bu ñu bayee ba noppi. rasulullahi moo ñu faram-fàcceel asakay juri kër muy xar ak béeg nag ak giléem. lim bi nga ciy am boo ko amee ba noppi noo ko war a génnee moom moo ñu faram-fàcceel asakay jaay ak jënd muy li ñuy tuddee commerce lim bi ngay am ak boo ko amee ba noppi nan ko war a génne moom muy wax ne 2,5 amul fenn ci alxuraan kay amul ci alxuraan ci sunna si yonent yàlla Muhammad la am. léegi nag li ma leen di laaj moom muy sëriñ waajoo ci saaxo ak taalibeem bii may wax ku séew la ndax. am na fi benn émission bu ñu doon wax kàkkatar mu nekkoon ci biir émission ba daa ci def ay waxtaan ci benn télé bu ñuy wax TFM léegi nag dama koy laaj mook sëriñam boobu nga xam ne ci lay référé woo yonent yàlla Muhammad ñun ñëpp kenn nattable woon moom la yàlla yónni woon Jibril di ñëw ci moom di wàcce alxuraan ñëpp di gis Jibril day ñëw fekk ko ci biir mbooloo mu jox ko ayab alxuraan ba dem te jullit ñi duñ gis Seydina Jibril Jibrilee dem rasulullahi ne leen Jibril ñëwoon na fi léegi indil na ma aaya sàngam daan ne traite jàng aaya bu ñu dégg ña koy mokkal ña koy bind ko lii moo amoon te loolu ñoom ñii ne dañuy weddi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mënuñ ko weddi yonent yàlla Muhammad la yàlla yónni woon ci jàmm ji Jibril di wàcc di ko jox alxuraanul karim rasulullahi ne uutiitul qur'aana wa mislahu yàlla daf maa jox alquran jox ma beneen xam-xam bu toll ni alquran nga xam ne ci laay saraaye diine ci beneen riwaaya ne uutiitul qur'aana wa mislihi dañu maa jox alquran man rasulullahi ba noppi jox ma yeneen ñaari xam-xam yoo xam ne bokkut ak alquran ci laay dégg alquran ci la koy firee loolu rasulullahi ko wax waaw yow yàlla yónniwu la ci jàmm ji yàlla wàcc wutu téere ci yow Jibril mësta wàcc ci yow déggoo diine déggoo alquran dégguloo arab amaana diine sax li nga ci fortaatoo ko si néew ci ay traduction ci nga ko liire waaw yow doobu yonent yàlla yónniwu la ci jàmm ji ba noppi nga bëgg a ñëw seppi loxob yonent yàlla Muhammad teg nee ci diine ji waaye yow yaay kan yow ba ñu war a topp sa xalaat yow yaay kat ki Jibril di ñëw di ko wax yu nga ne kooku warut a commentaire ci diine ji mais yow mi yónni wul yow est-ce que war nga ca commentaire yow bu fekkee ne ki yàlla yónni muy Sayyidina Muhammad mooy suñu ca commentaire ci diine ji waaye yow mi yàlla yónni wul ci diine ji ndax yow sax nga ca commentaire laaj boobu rek laa leen laaj ndax li ñu taxaw ne asaka kenn ku ci nekk yaay seet la daal sa xel nga génne ko waaye l'islam sañu la obligé ci ne la asaka nii nga koy génnee loolu seen xalaat la ñoom parce que dañoo bëgg a weddi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci asaka mbokk yi mbaa xam ngeen ne yemuñ ci loola jëmu ji saaxu may wax mbirum li muy wax ci julli moom yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko dama ko jëlale danañ ci ñëw nag ci yeneen i waxtaan insha allah waaye jëmmi sangu farata mii
laaj nañ ko ci question mu ne sangu farata amul ci alquran. alquran mooy li mu wax mooy fataharu wa in kuntum junuban fataharu bu ngeen amee janaba na ngeen laabu mu ne laab nag jël ndox def ko fi la sobe si taq dong doy na ci sëkk, waaye lislaam digalul genn góor wala genn jigéen ñu ànd ci seen biiru néegu say jaxasoo ba noppi sangu di dem di sangu ci loolu lislaam santaane ko. ñu ne ko lu lislaam santaane mu ne boo ànd ak sa soxna ba noppi jëlal ndox nga fomp ko fi la sobe si taq te dem sa yoon. voile bii jigéen ñi di muuru nga xam ne alxuraan lañ ko digal, gis naa mu ne bi ko alxuraan di wax waxut Sayyidina Muhammad ne ko na nga obligé jigéen ñi ñu muuru. jigéen daf koy neex mu sàng aw yaramam, bu ko neexul mën naa bàyyi aw yaramam ci biti. bokk na ci jàngaleem dégg naa ko mu ne nuyoo góor ak jigéen kenn mënu koo indil ayat alxuraan bu koy tere góor ak jigéen di joxante loxo. yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu zina dégg naa lam ci firi loolu danaa ci ñëw ci yeneen i waxtaan. yëmut ca loola waaye naan sàngara sax yegg na ci ne lislaam aramalu ko, maanaam alxuraan aramalu ko. fa hal antum muntahun la wax bi alxuraan di wax conséquences yi nekk ci naan sàngara ba mu demee bay jeexal aaya ba dana fa hal antum muntahun xanaa mën leen koo bàyyi. mu ne xanaa mën leen koo bàyyi nag tegtalewul ne bàyyi leen ko. maanaam léegi nag kon jaam bi mooy xool rek bu bëggee bàyyi naan sàngara mu bàyyi bu bëggut it muy continuer di naan, waaye lislaam terewu ko. lii mooy seen xalaat ci diine ji. li ci tiis nag mooy réer gi ñu nekk ak cànkute gi ñu nekk tey jii ay mbooloo lañ ciy woo, ndax mi ngi wuti école di jàngale te idéologie bi mu am ci lislaam moom la fas yéene jàngal mbooloo moom mu àndal. ndax waa ji sant Guèye te nekkoon ci émission bi di kàkkataan nga xam ne day toog ci diine ji suba ak ngoon bis bu set mi ngi def ay émission di wax ci diine, te boo ko laajee mu ne man ferumé ji di jël xelam di ko jëfandikoo mboolem lu ñu sunna jàngaloon mu weddi ko. bu koy weddee ba noppi nag danaa la wax ma fu ko alxuraan wax, nga xam ne dañoo bëgg a génne seppi loxol yonent yàlla Muhammad ci diine ji. waaw diine joo xam ne Sayyiduna Muhammad mi ngi ko wàcce ci moom suñ borom danañu ci suratu Najm maa dalla saahibukum wa maa gawaa wa maa yantiqu anil hawa, loolu suñ borom a ko garanti. maa dalla sànkuwul saahibukum seen àndandoo bii ngeen àndal di Sayyiduna Muhammad wa maa gawaa ta du beew mukk ba di leen wax lu mu leen war ta wax. topp leen ko ndax wa maa yantiqu anil hawa du waxe bakkanam du waxe bànneexam. loola yàllaa ko garantil yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. yow ngay nit simple di topp bakkan di topp bànneex di jëf bàkkaar di topp xel di topp njort ba noppi bëgg na yow jaami yàlla yi dañoo war a saxal say wax ba noppi weddi wax yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne suñ borom moo ni maa dalla saahibukum wa maa gawaa. seen àndandoo bi ngeen àndal di Muhammad sànkuwul te beewul, te ku sànkuwul beewul ku ànd ak moom mucc ndax daa xam fa ngay jaar. yonent yàlla Muhammad dafa xam fi muy jaar, xam fi ñuy jaarale. bu ñu ko kenn bàyyi loo ku ne la bàyyi lu jàngalem yonent yàlla Muhammad xalaati boppam la lay toppaloo te koo topp xalaatam mu sànk la. gis-gisu Sayyidina Muhammad dong lañ war a topp ci diine. maa dalla saahibukum wa maa gawaa wa maa yantiqu anil hawaa, loolu suñu borom moo ko garanté. suñ borom nee na maa kadabal fuaadu maa raa, nee na yonent yàlla Muhammad xolam du weddi mukk, maanaam gisub xolam du weddi mukk li gisub bëtam, maanaam li xolam di gis moog li bëtam di gis ñoo bokk, ñoo communiqué. loolu yonent yàlla Muhammad rek la ko yàlla garanteel. beneen jaam bu mu mën a doon yàlla garanteelu la ko. amul kenn koo xam ne war nañoo topp say gis-gis ci diine mbaa say xalaat ku du Sayyidina Muhammad. maa zaaxal basaru wa maa taxaa, suñ borom nee na gisub yonent yàlla Muhammad du jàng dëgg mukk te rasulullahi du beew. moom dong moo ko topp. koo xam ne sab gis du wàcc dëgg, sab gis te it doo beew mukk ci say digle, kooku rek lañ war a topp. lii yonent yàlla Muhammad la ko suñu borom garanteel. moo tax mbokk yi bu kenn dox suñu digganteeg topp sunna si yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. jëmm yi nga xam ne ñoom lay wax rek xëy na ci lay daaneel
ñoom alquran daf leen a tuddoon bu yàgg. laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasaw ila siratin mustaqim. wàcce nañ ay aaya alquran yoo xam ne aaya yu leer na te ci aaya yooye kat ci la yàlla di jaar di gindi bépp jàmm boo xam ne tegu ngi ci siratal mustaqim. ana ki tegu ci siratal mustaqim mooy kan? mooy ñi nga xam ne wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa atana summa yatawalla wa yaquluna suñ borom dafa wax ne am na ci biir jaam ñi jaam ñoo xam ne wa yaquluna amanna dañuy wax ne gëm nañ yàlla amanna billahi wa bir rasuli gëm nañ yàlla gëm yonente bi daan ne wa atana danañu topp ndigalal yàlla danañ topp ndigalal yonente yàlla muhammad waaye summa tawalla fariqum minhum min baadi zalik dafa am beneen kuréel goo xam ne ba ñu waxee loola ba noppi ñoom dañ la sefeet daal di seppiku dem tege ji ne wa ida du'u ila allahi wa rasulih li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun bu yàllaa kub yónnenteem atte ñu woole ne leen ñëw leen ci li yàllaa kub yónnenteem atte ñu daal ne sefeet ne ñun duñ topp ndigalal yónnente yàlla muhammad ndigalal yàlla la ñu topp. mbokk yi mbaa xam ngeen man yuti rasula faqad ataa Allah alquran nee na képp ku topp yonent yàlla muhammad ci ay ndigalam ak i tereem mooy topp nga yàlla. ndax alquran ndax wa in tutiuhu tahtadu suñ borom nee na ci alquran topp rasulullahi dong la nit di mën a def jub waaye képp kuy topp sa xel sànq rek ngay def wa in tutiuhu tahtadu man yuti rasula faqad ataa Allah képp koo xam ne topp nga yonent yàlla muhammad jàpp nga ne topp nga yàlla. am na nag ñoo xam ne wa izaa du'u ila llahi wa rasuli li yahkuma baynahum iza fariqun minhum mu'ridun am na ñoo xam ne bu ñu leen waree ne leen ñëw leen ngeen attewu ci li ñu wàcc ci yonent yàlla Muhammad nee na ñu daal dem wane ginnaaw. fa muy jeexale aaya ba dane wa maa ulaa'ika bil mu'minin jaam ñooñu nga xam ne dañoo weddi njàngalem yonent yàlla Muhammad bëgg a sepp rasulullahi ci diina ji nee na ñooñu gëmuñ yàlla. innama kaana xawla almuminin ida du'u ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samina wa ataana wa ulaika humul muflihun. ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne buñ ko woowee ci yàllaa ko bu yónenteem ngir mu attewu ci mu ne samina wa ataana mu topp ni ko yàllaa ko bu yónenteem wax nee na ñooñu day ñooy jaam ñi nga xam ne dañoo taxe. wa man yuti allaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. suñ borom nee na koo xam ne topp nga yàlla ci lim digle ci alquranul karim topp yonent yàlla muhammad ci lim digle ci sunna si yonent yàlla ci sunnaam nga boole ko ragal yàlla te moytu ay tereem nee na ñooñe day ay jaam la ñoo xam ne ëllëg yomal xam dañu texe. mbokk yi wa maa yantiqu anil hawa koo xam ne du waxe bakkan loola liñ ci war a dégg mooy dañoo war a xam ne yonent yàlla muhammad du alquran dong lay wax. danay digal jullit ñi yeneen i ndigal yoo xam ne ñëwut ci alquranul karim sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo war a firi alquranul karim loolaa tax rasulullahi ne woon dañu maa jox alquran ak yeneen ñaar yu mel ni moom beneen riwaaya bu ne dañu maa jox alquran ak beneen xam-xam bu toll ni alquranul karim ngir ma ko ci firi. mbokk yi képp koo xam ne weddi nga sunna si yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi te yàlla yónni ko ci ñun ba noppi garanté ko nañu seen àndandoo bi ngeen àndal du sànku tadu beew lu mu leen digal rek aw yoon la. képp koo xam ne bàyyi nga fi ndigalal yonent yàlla muhammad wallahi buroo jaamu yàlla lu nangu te moom day gis bu set bu taxaw ne ñun ñi nga xam ne dañoo gëm sunna ñëpp dañoo wedd yonent dañoo weddi alquran karim. bu ànd ak dogalub yàlla danañ ci dellusi waxtaane ci mboolem yi yépp nga xam ne daf ko wedd te lu ci nekk di ayat alquran karim ba noppi mu ñëw weddi ko ba noppi di ko weddi loo ay nit te fi ne tey ji ay mbooloo ko ci topp yàlla ñu yàlla gindi tawal ñu aw yoon yàlla ñu yàlla teg ci siraatal mustaqim te nit ñi day bay boo ñu góorgóorlu ci jàngal seen njaboot bu baax ndax ñi sànke bari nañ te képp kuñ dajeel te sam xel mëtu sa xàmmeeg sa ràññee mëtu ko daa ñu la firiw
moo tax ndaw ñi nañu góorgóorlu ci jàngal leen te yar leen ndax jamono ji ni mu mel nii day wéy day gën a yàqu day gën a tiis day gën a metti moo tax nañu rawale ndaw ñi ci te jàngal leen te it kiy diglu na xool ki muy diglu ak ki nga xam ne moo ko war a gindi ci diine yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin